baax na ci wàllu xol. ñebbe baax na ci jigéen ju taxaw. ñebbe baax na ci jabet. ñebbe baax na ci estomac. ñebbe baax na ci ku jeex bëgg yaram. ñebbe baax na ci ay yax da koy dëgëral. ñebbe ko dee jëfandikoo day tax sa deret di circuler normal ba tension du la yeb maanaam tension du la son sunu mag ñu baax yi fi daan yare dinu wan di yoon wuñ te jubee. aousubillah bismillah inna waliyallah asalaamualeykum wa rahmatullah mbokki groupe baax yaay. asalaamualeykum wa rahmatullah mbokki leeral baax yaay. ginnaaw bin sante yàlla ca nam gën a ware julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nam gën a selle ñu ngi leen di nuyu di leen siyaara di fas yéene ñëw ak yéen ci leerali émission leeral baax yaay incha allah. ginnaaw bi dégloo sunu candidat yi nga xam ni ñoom leen àndal ren ci émission leeral baax yaay mu nekk juróom benn candidat ci seen tontu yu am solo yu leer yi yàlla leen yàlla fay. alquranul karim laaj bu njëkk bi dañoo sàkk woon nga leeral ñu waxal ñu yow ban aaya nga jàpp ni moo la ëpp yaakaar moo gën a dolli sa yaakaar ci sa boroom ak ëllëg yowmal xiyaam. macha allah ñu déglu kenn ci candidat yi ay leeralam. yéen ñi nga xam ne da ngeen a nooru si kii si bàkkaar yéen ñi nga xam ne da ngeen a fees ak ay bàkkaar mu ne bu leen xaddi benn yoon si di jéggalu suñu borom ndax yàlla moom aji jéggaakun la boo xam ne pare na pour jéggale bépp bàkkaar ak lu bàkkaar bi ñaaw yàlla suñu borom yàlla pare na pour jéggale ko ndax moom mooy aji jéggale te yàlla pare na pour jéggal bépp nit ndax moom moo wax ne nit matul kon nee na pare na pour bu kenn découragé wu si say ñaawtiif maanaam xam ne yow sa bàkkaar rëy na lool ba nga découragé wu bàyyi tuub ak yooyu nee na bu kenn découragé wu ci maanaam bu kenn dàqu sa bopp ci yërmande suñu borom ndax yàlla yërmandeem yaatu na ba moo ëpp géej kon yërmande suñu borom daal yaatu goo xam ni ku nekk xañ nga si loo def bàkkaar lu mu rëy suñu borom yàlla pare na pour jéggal la kenn dàq sa bopp ci yërmande yàlla ndax yàlla moom aji jéggaakun la boo xam ne mën naa jéggale bépp bàkkaar waaye nag buñ fàtte la mën a jéggal fàtte ne yàlla bàkkaar biñ ko tooñ suñu digganteek moom rek la mën a jéggale mais bi nga xam ne nit ak nit la yàlla mënu ko yàlla du lu ko jéggal fi ñu ko tooñ rek moo la ko mën a jéggal waaye nag nga ne bàkkaar bi nga am sa digganteek suñu borom nga xam ne tooñ ñi ngi koy tooñ ay ñaawteef yooyu def yoo xam ne yàlla daf la koy tere nga di ko def yooyu moom yàlla pare na pour jéggale ko. macha allah soxna maam jaara lay kon mbokk yu tedd yi alquran nee na bu kenn naagu ci yërmande yàlla ki nga xam ni ay bàkkaaram dafa bari lool ki nga xam ni def na loo xam ni xalaat na ni rëy na digganteem ak boroomam ak lu mu rëy ak lu mu bari bu kenn naagu ba jàpp ni dootul baaxale alquran nee na ci sourate Zumar aaya 53 borom bi nee na qul yaa cibaadi alladina asrafu ala anfusihim laa taxnatu min rahmatillah inna allaha yaxfiru zunuba jamia innahu huwa alxafuru rahim. yàlla nee na yow yonent bi waxal sama jaam ñi ñi nga xam ne dañoo ëppal dañoo def ay bàkkaar dañoo tooñ wu rëy ci seen bopp bu leen naagu ci yërmande yàlla ndax yàlla dana jéggale bàkkaar yépp ndax yàlla ab jéggale waa kon la yàlla boroom yërmande la. allahu akbar yàlla nañu yàlla yërëm te jéggal ñu yërmandeem njéggalam ak a yaatu. kon aaya bi bàyyiwul kenn bàyyiwul ñenn bàyyiwul fenn nit ki lu ay bàkkaaram bari lu mu tooñ lu mu ëppal bu tuubee jéggalu yàlla jéggal ko ba ci ka bokkaale sax bu tuubee delsi dindi ak bokkaaleem sellal wéetal yàlla jéggal ko ak lu mu mënoon a def ci kaw suuf. aay bi bokk na ci li taxoon ka nga xam ni defoon na la gën a metti yonente bi alayhi salaatu wasalaam muy rey baayam bu ndaw muy faat baayam bu ndaw ci amu Uhud muy Hamzatu
Hamza ma nga xam ni baay bu ndaw la ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ka ko faatoon ka ko reyoon ca Uxud ba tax soxna ya jël yaram wa ak nopp ya dagg ko def ko ay jaar ak i teqal ma kee ñëw buusu xol ba yonent bi alayhi salaatu wasalaam. kooku la ak li mu def la mu rëy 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 aaya bi tax na mu tuub te mën nañoo jàpp ne yàlla dugal na ko ci yërmandeem. kon mbokk yi tedd yi ab xadis nee na sallallahu alayhi wa sallam nee na nit ko defoon bàkkaar yi toll ni diggante asamaan ak suuf bàkkaar yi daa baree bari ba toll ni diggante asamaan ak suuf daw bari kon waaye bu ko tuubee yàlla dana ko ko jéggal. kon mbokk yi buntu bàkkaar lu mu rëy rëy tuub moo ko ëpp doole bàkkaar lu mu bari tuub moo ko ëpp doole. yàlla nañu yàlla jéggal te yërëm ñu bu kenn naagu ci yërmande yàlla. ba tax ëllëg sax sallallahu alayhi wa sallam wax na ci benn xadis ni ëllëg yowmal xiyaam yàlla dina fa wane yërmande joo xam ni yërmande ju yaatu joo xam ni dana bari goo xam ni iblis sax muy seytaane dana am yaakaar ni sax dana dugg ci yërmande jooja. allahu akbar ëllëg yowmal xiyaam yàlla na fa yërëme goo xam ni dana fa andi yërmande joo xam ni dana bari goo xam ni dana yaatu goo xam ni iblis sax muy seytaane dana rafet njortu jàppandi yàlla na ko yërëm dana ko jéggal. kon yërmande yàlla lu jaat la rawatina jullit bi sellal te gëm yàlla di ko wéetal ay bàkkaar lu mu bari bu ko tuubee góorgóorlu yàlla jéggal ko bàkkaaram yépp ëllëg yawmal xiyaam këram nekk àjjana yàlla nañu ko yàlla defal amin. ba tey alquran ñaareelu laaj bi dañoo sàkkoon nga wax ñu ban aaya moo la gën a ragalloo moo la gën a tiitloo moo tax nga gën a ragal ëllëg yawmal xiyaam ak borom bi subhanahu wa taala ba tax boo ko xalaatee sa fit di tëf tëfi sa xel du dal say rongo njëg sotteeku ngi ragal sa borom ban aaya la soxna si. ñu déglu kenn ci candidat yi soxna Njaaña Fall aaya bu yéeme bu doy waar bu raglu bu mat a bàyyi xel. la yaakaar alxam te taxawu ba nee na bu ëllëg yomal xiyaam fi ne waxee siraat amul kenn si yéen lu dina ko jéggi amul kenn ku alxuraan génne te jéggi siraat xamul ne rab la te bu jéggee bu jàllee rek texe na waaye nag bu ala sabra mën naa daanu te bu daanoo sawara la jëm. kon soxna Njaaña jërëjëf aaya bu doy waar la muy aaya bi nga xam ne yàlla nañ ci alquran amul kenn koo xam ne du jéggi siraat maanaam siraat ñëpp koy jéggi wa in minkum illa waariduha kaana ala rabbika xatman maqdiya amul kenn koo xam ni du jéggi siraat loolu yàlla dogal na ko nopp ñëpp koy jéggi waaye nag jéggin nga moo wuute lool ñu ko Sëriñ Sàmba doon leerale ñu koy jéggi mel ni ak melax ñu ko jéggi mel ni avion ñu ko jéggi mel ni oto ñu koy jéggi mel ni aw fas ñu koy jéggi mel ni ñuy dox ñu koy jéggi di raam ak di dof ndu siraat fa la nekk diggante àjjana siraat ci kaw sawara la nekk yenn yàlla dafa ñu jéggi gu yomb gu gaaw ci barke bi yonente bi alayhi salaatu wasalaam ñu jaar fa gaaju gu gaaw ba xippi tàbbi nañ àjjana amin ya rabbi kon aaya bu doy waar la. assiratu jaari yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ay waxam ak i jëfam dañoo laajoon ci laaj bu njëkk bi mbokki leeral baax yaay waxal ñu soxna sa nga xam ni daam dàkkatalu siiw bàyyikoon ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam soxna sa waxal ñu lan moo waraloon taxawaayam ba ban taxawaay la taxawoon ba tax yonent bi dàkkantal ko dàkkantalu siiw woowa waxalaale ñu tur wa soxna soos ku jàmbaare woon ci lislaam ku jàmbaare woon ci woote bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku ko daan taxaw ku ko daan dimbali suñu laaj moo nekkoon wax ñu taxawaay ba ak turu soxna sax ñu déglu kenn ci candidat yi ay leeralam jub na kooku mooy soxna sax mooy kan soxna Ndey Faatu Njaay bismillah. laaj siira yi soxna su jàmbaare soosu saxaabiyatu boobu bokkoon ci ñi àndal ak yonent bi def ak jàmbaar sallallahu alayhi wa sallam kooku tudd Asma lañ koy woowe doomu Abu Bakrin la ñu koy dàkkantele Saadu nida xëy ni moom nag moo nekkoon ki nga xam ne moo doon yóbbul lekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Abu Bakrin alayhi salaam joxantu biñ nekk joxantu moo leen doon yóbbu lekk moo leen doon jox tamit information yi daan roote ci Màkka
fàtte si kay ndax bañ ko doon sonal ngir bëgg waa màgg bëgg ñu mu wax leen fu baayam nekk ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne mënatu ko wax ak luñ ko dégg du ko wax ñu koy dóor mënatu ko wax waa jigéen jooju la beneen la macha allah mooy saatu nitaa xëy ni loolu mooy dàkkantaloo saatu nitaa xëy ni borom ñaari musóor la borom ñaari musóor ya mooy asmaaw bintu abi bakar doomi seyduna abo bakar la woon abo bakar ñëpp xam nañ ko mooy xaritu yonent ba alayhi salaatu wasalaam mooy bàyyi sayyidatuna aisha mooy xaritam ba nga xam ne ba yonent bi di gàddaay jóge màkk ji madina moom la àndaloon ba ci xuntima asmaaw doom ja moo leen daan indi lekk fan làqatu woon allahu akbar asmaau bintu abi bakar bintu abi bakar mooy doomi abi bakar asmaaw mooy tur wa asmaaw kon taxawaay baa ngoogu moo daan yaru lekk ya ak ndox ma daan ko andil yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak baayam ba abubakar dina bootu di làqatu bañ kenn gis ko ndax boobu yonent bi génne na màkka ànd ak baayam abubakar ngir dem madinatu munawwar rawale diine lislaam asmaaw moo leen andil lekk ak naan di làqatu di leen fekk ci xuntuma di leen indaale information yi nekkoon waa màkk daan yore daan leen topp ak yi ci aju asmaaw borom ñaari musóor ya lu ko waraloon daa xotti musóor ga takk ca lekk ga ak naan ga ñu tudde ko saat ni daa xëy ni yonent bi alayhi salaatu salaam moo ko dàkkantale dafa mel ni ñaari musóor yi àjjana sallallahu alayhi wa sallam ak rëy moom asmaaw garaatam ak a màgg asmaa moomu sax mooy yaayu abdullahi ibnu subayri abdullahi ibnu subayri mooy ki njëkk a juddu madinatu munawwara ban gàddaay dem madina mooy ki fa njëkk a gën a àdduna abdullahi ibnu subayri ko amoon taxawaay bu rëy rëy bu màgg bu rëy rëy boroomu fit boroomu xel doomu jooju ak nuru yaayam ja asmaaw kon li nga dégg ci laaj boobu mooy fu góor taxawee ci lislaam jigéen taxaw na ca wet ga dama ko waxee woon yonent bi muy gàddaay mook abubakar siddiq ka leen daan indil lekk ak naan di leen jox information muy xabaar yi nga xam ne dina tax ñu gën a xam nañuy doxale ca làqatu yàgg la ci aju jigéen la woon muy asmaaw xale allahu akbar kon fu góor taxawee ci lislaam jigéen taxaw na ca wet ga lu mat a bàyyi xel la kon yow soxna si loo ci war a dégg loo ci war a jàngate xalaatal soxna jaara bu soo ci taxawaam ci lislaam ak ci mel nañ moom nan ko bàyyi xel bu baax a baax asiratu ñaareelu laaj bi dañoo sàkkoon nga waxal ñu yan ngëneel lan la leen di wax sallallahu alayhi wa sallam ci ki nga xam ni dafa bay am mbay wala mu njëmbat am njëmbat doomu aadama ñëw jaar sàkk lekk ca wala picc ñëw tong lekk ca wala njanaaw wala bàyyi ma ñëw lekk ca mbay mooma wala njëmbat mooma lan la leen di wax sallallahu alayhi wa sallam ca kooka ak yéen ngëneel la cay am ñu déglu ca njikkaan daal di soxna Ummi Jenn macha allah wala njëmbat ak lépp lu demee noonu rek li nga xam ne si suñu nit ki da koy fopp di ko bay wala mu koy jëmbat doomu aadama yi di ci jëfandiku wala mala yi wala ñi nga xam ne si njannaaw yi nga xam ne si ñooy naaw ak picc yi ak bàyyi may di si jëfandikoo loolu day taxawaayu sarax lay taxawaayu. macha allah kon day taxawaayu sarax ak bari doole yaaru na fi de ci leeral baax yaay sarax dana tax a gudd fan sarax dana tax a yaatu wërsëg sarax dana tax mucc ci ay balaa sarax dana bari ngëneel yu baree bari ci yàlla def moom sarax kon lu am solo la ka bay am mbay am ko fa jaar sàkk ca ka bay am mbay picc ñëw tong lekk ca ka bay am mbay janaaw wala bàyyi ma jaar lekk ca day ca am yoolub sarax kon nan di gën a bàyyi xel te yaatal dënn yi te xam ne lu yàlla def rek mu nuur lu xaw a metti tuyaaba ju bari moo ca nekk taxawaayu sarax lay taxaw ku ca mën a lekk ak lu ca mën a lekk ni ko indi waxe sallallahu alayhi wa sallam ci xadis ba al ibadaatu ni nuy jaamoo yàlla ñaareelu laaj bi leeral baax yaay dañoo sàkkoon ngeen leeral ñu labat muy wàllu ngoro nan la ko sharia jàngalee lan la may góor gi mu seq ko ki mu bëgg soxna bala mu koy takk loolu li nga leeral ñu ñetti mbir yoo xam ni bari nañu koy def bu nuy labat wala bu nuy ngoro diggante soxna si ak borom ak ki koy bëgg muy góor gi
ñetti mbir yoo xam lislaam da koo tere te bari nañu koy def. looloo nekkoon laaj bi. macha allah ñu déglu kenn ci candidat yi soxna Xadi Mbàkke Njaay mën di ay leeralam jub na. soxna kooku de lislaam may na ko mu dem seeti ko waaye bu demee tamit mu bañ a wéet ak moom. kooku lislaam may na ko tamit ba seetee mu xool xarkanamam lislaam may na ko mu xool ko ak tengi loxoom loolu ko lislaam may mu xool ko. macha allah soxna Xadi Mbàkke yéen ñett mooy intere kuy labat soxna te ñu bari di ko def. xam ne moom la ñett yi nga xam ne moom lañ lislaam di loo ñett yi nga xam ne dagan mu def ko mooy mu di làmb aw yaramam maanaam di làmb aw yaramam loolu lislaam loolu ren ko lislaam mayu ko ak di ànd ak moom di wéet ak moom lislaam mayu ko ak di wax di bànneexu ci waxam di wax ak mu wax joo xamante bi daal dajee bànneexu loolu tamit lislaam da koy tere. ñett yooyu la mooy lislaam mayu ko mu wéet ak moom, lislaam mayu ko tamit muy laal aw yaramam, lislaam mayu ko tamit muy comme ça muy bànneexu ci ay waxam daal di wax ak moom wax joo xamante bi daal dajee jële plaisir loolu tamit lislaam da koy tere. macha allah soxna Xadi Mbàkke ñu déglu keneen ci candidat yi mën di ay leeralam. booy takk soxna mooy nga xool ko tenk loxo ya ak xarkanam ba may nan la nga xool ko may nan tamit nga laajte ay melokaanu soxna si may nan la nga laajte ko. li ñuy tere mooy nga wéet ak moom wala nga ànd ak moom génn wala ngay nuyoog moom mooy laalante ak moom dañ koy tere. macha allah soxna Ndey Faatu Njaay leeral am na solo trop yàlla na ko yàlla déglu te xam loo ñu ko. ñu dool ci keneen ma soxna Maam Jaara loo ciy wax. tere nañ ko kuy labat maanaam ñett yi nga xam tere nañ ko kuy labat mooy benn bi mooy ngay wéet ak moom maanaam ngeen wéet yéen ñaar kese fu kenn nekkul loolu tere na ko. wala ngay laalanteeg moom maanaam nga jige ko ngeen laalante ngay laal ci yaramam wala dara loolu tamit tere na ko. wala ngay wax yu zaayire yoo xam ni wax yoo xam ne daal danga ciy bànneexoog yooyu loolu tamit tere nañ ko. loolu daal tere ñetti yooyu daal tere nañ ko kuy labat maanaam ngay wéet ak moom ci am néeg ngeen wéet ci am néeg wala nga jige ko ngeen ni laalante di def affaire yooyu mais bu fekkee ni séqaleen dara tam ngeen ni laalanteeg yooyu loolu tere nañ ko. ak nga koy woo téléphone nga koy wax yoo xam ne daal danga ciy bànneexu loolu tamit tere nañ ko koo xam ne day labat te takkagul. ñi nga xam ne nag lislaam nangu na ko muy may na ko ki nga xam ne day labat ci soxna may na ko mu xool ko bu baax ba xam may na ko mu ubbi ay bëtam jàkkaarloog moom xool ko bu baax ba mën a gis jëmmi ndaw si ba am ay sentiment ci moom ndax loolu dina yokk mbëggeelam. beneen bi may nañ ko tamit bu fekkee ni koñ bi mu nekk xam na fa kenn koo xam ne xam na ndaw si bu baax a baax may nañ ko mu laaj ko pour mu wax ko jukkee ndaw si bu fekkee ni xam na ci moom lu baax mu wax ko koo xam ne daal moom ragal na yàlla te li muy wax leer na ko lu am na mu laaj ko ba xam ndaw si moom nu mel ak nangam pour mu wax ko ay jukkoom loolu moom may nañ ko ko. macha allah soxna Maam Jaara lay kon déglu ñetti candidat di seen leeral soxna Xadi Mbàkke soxna Ndey Faatu soxna Maam Jaara lay niñ ko waxee noonu la mbokk yi labat muy ngoro lislaam jàngale na ko de waaye am na fu ñu ci yemloo ñoom ñaar lu mat a bàyyi xel la. kon ngoro muy labat lislaam jàngale na ko leeral na ko am na fu mu yemloo waaye am na lu mu ci moytuloo maanaam am na lu mu ci maye waaye am na ci loo xam ni da koo tere da koo aaye te lu mat a bàyyi xel la te mat a moytu. yonent bi alayhi salaatu wasalaam li nga xam ni maye nañ ko ci ngoro wala labat mooy man nga koo xool xar kanam ba ak tenq ya ngir lan bu dee taar boo xoolee kanam nga mën nga xam taaru ba bu dee yaram wu mel ak aw yaram boo xoolee tenq ya dana tegtale na yaram wu mel. moo tax am na ku mus a takk ku mus di labat soxna ku mus di ngoro soxna yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko ndax gis nga ko ndax xool nga ko ci waa Lansaar la bokkoon de mun ko ndax xool nga ko mu ni ko déedéet yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko demal xool ko
ndax am na lu nekk ci bëti wal ansaar kon xoole ngir xam taar ba ak la ca mel ak li mel lislaam may na la kii bëgg soxna mu xool xar kanam ba ak tenq ya ni ko candidat yi leerale moo tax lu mat a bàyyi xel la waaye lu jàll loola nag muy yaram wa di ca biir ak yeneen lislaam da koy wattandikuloo képp kuy ngoro soxna kon yu baree bari ñu bari ñi ngi ko def bu ñuy ngoro soxna maanaam bu ñuy labal soxna bu xësee waxante ay kàddu rek ba jàpp ni dëgër na wala xaw naa dëgër ñu jàpp ni yu bari dagana seen diggante déedéet daganul de lu paase xool ba muy xar kanam ba ak tenq ya lislaam mayegul ñoom ñaar ñu àgg ja fekk fasagul seen diggante ak lu seeni kàddu dëgër donte parents yëpp muy waajur yi d'accord nañ ci ni kii moom lañ koy may ba ñëpp xamaleen ko lu tax ñu sëñ di wéet di def yoo xam ne day jur bànneex yàlla nañu yàlla jéggal te jéggal mboolem jullit yi mbokk yi kon bu dee wéet rek lislaam da ko dara ci diggante ñaari ñu goro kon anamook waxante kàddu yoo xam ni daganagul seen diggante anamook laalante ci yaram wala akolaat anamook la raw laalante mooy nuyoo loxo lépp lislaam da ko tere da ko araamal ci ñaari ñoo xam ni seen diggante kenn fasagu ko kon moo xam toog di xoolante wala appel vidéo lépp nam fu mu yem waaye bu àggee ci wane yaram lislaam da koy araamal la koy tere te lu mat a bàyyi xel la ndax fasagul diggante ba de daganagul yonent ba alayhi salaatu wasalaam ba tey am na lu maye jàngale ko ci kuy labat mooy yow suñoo xool lu paase xar kanam ak yaramam waaye bu dee am nga mbokk mu jigéen koo xam moom sañ naa dem xool la yaram wa ak la ci aju yonent ba alayhi salaatu maanaam biir yaram wa lu mel ni mbagg yaag yeel yaag yu mel noonu mën ngaa wax jigéen mu xoolal la ko bu dee bëgg nga ko xam bu ko xoolee wax la ko naka la mel allahu akbar kon dëgganul muy simmeeku ngay xool yaramam dëgganul mu sollu gàtt ngay xool yaramam dëgganul mu def bopp neen ngay xool yaramam lu daw yaram yonent bi alayhi salaatu wasalaam mës nay bëgg benn soxna ngir denc ko allahu akbar moo jàngale lépp sallallahu alayhi wa sallam ka dafa yónni umu salayma ni ko demal xoolal ma ay yeelam demal xeeñtul ma ak xetam loolu bokk na ci li nga xam ne islaam maye na ko bu nga dele ko jigéen mu xoolal la ko waaye su ñëw nekk di wéet ak moom wala muy xeeñ wala nga koy jige di xam xetam ak yu mel noona loolu daal islaam da koy tere yonent bi alayhi salaatu salaam moom ba muy bëgg soxna sax dafa yónni benn soxna ni ko demal xoolal ma yeel ya demal jigéen ma ko xam xetam sallallahu alayhi wa sallam yu mel nii sax boo koy jàngale ci yenn jamono ñu bari da leen di xaw a jaaxal waaye axakay lislaam moom lii la de ku def loo xam ne dafa dëpp ku def la ko neex nag moom boppam la waaye lislaam lii la jàngale sallallahu alayhi wa sallam lii la defoon te soxna sax kon lu mat a bàyyi xel la yàlla nañu yàlla tënk ci ak njub te saxal ñu ci musañ ci lépp loo xam ne lislaam da koo dare sallallahu alayhi wa sallam da koo aaye ba tey am na loo xam ne lislaam may na ko ci ngoro boroom xam-xam yi leeral ko te mooy bu lawat soxna muy waxtaan woo xam ni danga ci xame wàllu diineen waxtaan woo xam ne di nga ci wax xame wàllu xelam muy xelam nim ñaweeg ni muuse gi mel noonu ci mbiri àdduna ngeen ci waxtaan ak ci li nga xam ne moom ngeen dëtmal mi wàllu ab sëy ak wàllu kër ak yi ci aju ak seeni projet loolu moom dagan na nit ki di ko waxtaan ak ki muy labat soxna di ko ngoro dagan na waxtaan wa ñuy tere mooy waxtaan woo xam ni bànneex lay jur day waral ba tax nit ki mën a def loo xam ni nag sudul noonu la loolu lañ tere waaye waxtaan ci wàllu diine ak ci wàllu xam-xam waxtaan ci wàllu àdduna ak seeni projet ak ci wàllu kër gi ak soxna yi ak yi ci aju loolu moom dagan na nit ki ko waxtaan ak ki nga xam ne takku ko soxna ak waxtaan wa yàgg-yàgg loolu dagan la incha allahu taala ba tey lislaam may na ngay dem ci kër ga doonte takkagoo ko waaye boo demee di ko seeti bu leen wéetee ñaar kese mën naa nekk ak ñoo xam ni ñu ko araam la ñoo xam ni da mën nañoo fekk waxtaan wa ngeen toog di waxtaan loolu itam lislaam may na ko incha allah ndax jàngal nañ ko ci boroom xam-xam leer nañ ko ci seeni téere loolu daal lu am solo mën ko bàyyi xel waaye daal
loolu rek mooy li am solo lislaam ji wér te mooy nga xam fi lislaam yamloo nga yam fa lam maye mën nga koo jël. ba tey am na njuumte yoo xam ni ñenn ñi danañ ko def mooy ngoro bu xasee dëgër bañ joxante ay kàddu lislaam day tere keneen ñëw gannaaw ba bëgg caa wax ay kàddu. mani ngoro bu xasee dëgër bañ joxante ay kàddu xam la ca des daanaka mooy fas ab sëy lislaam day tere keneen ñëw gannaaw ba bëgg caa joxe kàddu maanaam nit ki am na ku waxal fas yéene koo denc soxna buñ ko xasee xam ba xam ne in rakkana wata xaaraba ni ko waram risala leerale danay lislaam day tere geneen góor bëgg a jaar ci gannaaw di jéem a labat ak di jéem a bëgg soxna soosa loolu lislaam di koy tere xanaa mu nekk góor ga njëkk a labat nekk ab kàccoor nekk kuy fooy diine kooku moom dana may ku am jikko ju baax nekk ab jullit sañ naa jaar ci gannaaw ngir bañ soxna soosa tàbbi ci loxob kàccoor ba loolu moom borom xam yi leeral nañ ko. waaye bu dul loolu lu bari di ngay dégg ci jamono mooy ñu waxante ay kàddu ba dëgër keneen ñëw gannaaw ba benn xaalis la yor wala dafa yor yeneen moyen ñu bëgg a bàyyi ku njëkk ka may ko ku mujj ka loolu islam da koo tere. sallallahu alayhi wa sallam nee na bu kenn labat ci labatug moroomam bu kenn labat ci labatug moroom maanaam bu kenn ngoro ci ngorok moroomam yéen a jógandoo dem man ngeen a waxandoo seeni kàddu waaye kii wax na ba mu dëgër ba xam ni parents yëg nañ ko ñu bari yëg nañ ko dëgër maanaam joxante na ay kàddu lislaam day tere keneen ñëw gannaaw ba bëgg caa wax ay kàddu lu am solol te mat a bàyyi xel bu baax a baax. kon jamaale ci jamaale ak jàmbur wala jamaale muy jógandoo maye nañ ko waaye kii wax ba dëgër nga bëgg a ñëw di wax a gannaaw ba loolu islam da ko tere sallallahu alayhi wasallam da ko aaye lu mat a bàyyi xel la nag. kon ñu déglu ni sallallahu alayhi wasallam wax na ni képp ku gëm yàlla ak bis mujj ba na wattandiku di weet ak jigéen goo xam ni ku ko araam nekku fa ndax bu dee ñoom ñaar dong seytaane moo leen ñetteel bu leen ñetteelee lu ne mën na caa xew. al ibadaatu ni ne jaamoo yàlla laaj bi ci julli la jëm lu mat a xam la kuy julli fàtteeru kon ca rakka bu njëkk ba dem ba ca rakkaam ñetteel ba sëgg na ba sëggi door koo fàttaliku ni moom kat rakka bu njëkk ba daa fàtte woon rukon naka lay def loolu moo nekkoon laaj bi. ñu déglu kenn ci candidat yi soxna Njaaña Fall macha allah ay tontum jub na leer na noona la. wanaay si ñetteel bi nga fàttaliku ni bu njëkk bi am na problème moom jàpp nga say oom ba pare rukkoo nga ba noppi kooku mënatu retourner mais da ngay continuer mais da ngay toog taay en même temps waaye boo xoolee boobu nga def am ñaareel te nga waroon see jàng fatiha ak saar fatiha kase nga si war a jàng tax da nga si wàññi rek moom ngay defaat ab ñaareel après nga toog taaya après nga jàng fatiha après nga jógaat jàngaat fatiha boo noppee nga sujjoot habla salaam. kon ku fàtteeru kon wala ku fàtte ab sujjóot wala ku fàtte jàng fatiha ci rakka bu njëkk ñoo bokk fàtte jàpp ko bu baax ba dem ba ci rakkaab ñetteel dooru ko fàttaliku xamale rakka ba nga fàtte woon a rukon ba nga fàtte woon a sujjóot ba nga fàtte woon a jàng fatiha rakka boobu bokkatul baaxatul la nga mel ku ko sànni dootu ko limaale kon rukon nga ba sikki ca ñetteel ba kon mënatoo jàng aw saar kon demal nga toog taaya da ngay taaya waat ndax moo suppaliku ab ñaareel taaya nga ba jóg nga jóg indi baneen muy ab ñetteel nga jàng fatiha kese jógaat indi baneen ab ñeenteel jàngat ci fatiha kese boo noppee nag nga daal di sujjoot xabla salaam ngay sujjoot lan moo tax nga war a sujjoot xabla salaam mooy ñetteelu rakka ba ñaar rakka ba nga ñetteel ba nga mujj def ab ñaareel rukkoo nga ba pare kon saar wa tegoo ko ca kon saar woo nga wàññi ak dolli nga dolli ca rakka bu njëkk ba moo tax danga boole dolli ak wàññi te ku boole dolli ak wàññi day sujjoot xabla salaam mooy lan boo taaya ba noppi bala ngaa sëlmal da ngay sujjootaat ñaari sujjoot taaya waat daal di sëlmalaat loolu mooy xabla salaam noonu ngay defee julli gi boo fàttee benn rakka benn rukon ba ci ñetteel ba nga loolu ko fàttaliku kon continuel bu fekkee rukon go jàngal fatih dolli ci aw saar ndax moo mujj soppaliku ab ñaareel bu fekkee rukon ba pare saar wax na jàll demal toog nga taaya ba pare jóg indi ñetteel jóg indi waat ab ñeenteel ba pare nga toog taaya ba pare nga sujjóot xabla salaam te mooy boo taaya ba noppi bala ngaa sëlmal nga defaat ñaari sujjóot daal di taayawaat daal di sëlmalaat noonu lañu defaree julli gi macha allah. bu fekkoon nag ilimaan nga àndal ci raaka bu njëkk ba nga fàtte loola kon bu ilimaan sëlmalee yow jógal
nga fay ni ma la ko waxee waaye nag boo noppee doo sujjóot dara. noonu la ko Sëriñ Tuubaa mul baax mi andee ci al jawharu nafis te mooy al-Laxdari yu loolu lañ sukkandiku ci borom xam-xam yi ndax ilimaan moo lay yóbbaaleel dolli ga nga dolli wala wàññi ga nga wàññi moo tax doo ko sujjóotal. al muridiya Sëriñ Tuubaa mu baax mi ak lu ci aju ñaari laaj bu njëkk bi dañoo sàkkoon nga leeral ñu ni ko Sëriñ Tuubaa andee ca téere ba niñ ko waxee nee na yowmal xiyaam am na juróomi bërëb ñu sàkkoon nga leeral ñu yan juróomi bërëb moo am ëllëg yowmal xiyaam ni ko Sëriñ Tuubaa andee ca téere ba. yàlla nañu yàlla defal jàmm ca bis booba ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ñu déglu kenn ci candidat yi ni mu ko leerale noonu la. yi Sëriñ Tuubaa wax ni moo am ëllëg yawmal xiyaam nee na nit ñi ëllëg buñ leen di dekkil mu ngi nekk waxtu suba julli suba nee na taxawaayu yawmal xiyaam tamit wala layante ba waxtu tisbaar nee na bu ni peese seeni jëf ju bon wala ju baax tamit waxtu tàkkusaan lay doon nee na kenn ku nekk buñ lay jox téere bi wane say jëf nee na moom bi wane say jëf moom itam mu ngi nekk waxtu nee na moom tamit mi ngi nekk waxtu timis lay doon nee na jéggi siraat tamit mi ngi nekk waxtu gee lay doon. jërëjëf soxna Njaañ Fall noonu la ko Sëriñ Tuubaa andee ci téere ba taqribul aqsa kon yowmal xiyaam ak la yee xew nii la ko Sëriñ Tuubaa andee juróomi taxawaay la juróomi bërëb la nee na annaasu yubxasuuna xinda subxi maachina lil jalili doona xubxi xiyaamuhum yaa saaxi xinda zuhri kadalika al mizaanu xinda al asri kada lada al maghribi tayru suxufi mururuhum xinda al ishaai faarifi man kaana jaahilan bihaasil qaacida yunma ilal kufri fadaaxil faida. Sëriñ Tuubaa nee na waxtu suba ci la ñuy dekkal jaam yi waxtu tisbaar ci la ñuy taxaw waxtu tàkkusaan ci la ñuy peese jëf yi waxtu timis ci la téere yi wàcc kenn ku ne jël ab téereem waxtu gee ci la ñuy jéggi siraat kenn ku ne jëm këram. yàlla nañu yàlla defal àjjana nekk sunu kër ëllëg yawmal xiyaam. ba tey am na foo xam ne Sëriñ Tuubaa wax na fa bërëbi yawmal xiyaam juróom la ca majmuwa ba nañ ko ca nettale majmuwa ba ku dem fekk ko ca. Sëriñ Tuubaa nee na mawaadi'u yawmal xiyaama xamsatun bërëbi yawmal xiyaam juróom la ba ci njëkk mooy albaxs dekki lépp lu dee woon dekki bu yàlla diglee malaakam mool buftu ba ka njëkk a faatu ba ka mujj a faatu ñépp la yàllay dekkal bis booba kon mooy dekki ga. ñaareel bërëb ba mooy anasru tasaaraw ga bu ndekkee kenn ku ne ni polet ci bàmmeelam allahu akbar ñépp taxaw tasaaroo ga mooy ñaareelu bërëb ba muy anasru. ñetteel ba mooy alxasru pang ba mooy dajale ba ñépp dekki nan tasaaroo nan ñetteel ba mooy dajale malaaka yi di leen kurkërel di leen dajale comme na sàmba di def xare ngir dajale leen allahu akbar allahu akbar. ñeenteel ba mooy al mawxif taxawaayu bis penc ba yàlla war a lijjanti lépp te lu bari ca lay xewe peese baak téere yaak lijjanti baak jàppati téere baat yaak lijjanti ba àq yaak lépp foofu lay tax muy taxawaay ba yàlla nañ fa yàlla defal jàmm bis booba ci barke Sëriñ Tuubaa. ñetteel ba mooy jawaasu siraat jéggi siraat xam ni moom mooy dernier mooy mujjantalu étape ba mooy lay mujj xew ëllëg yawmal xiyaam jéggi siraat bu kenn ku ne jéggi dem seen kër àjjana ñu jéggi dem suñ kër àjjana yàlla ñu ci yàlla boole waaye ñi nga xam ne seeni bàkkaar nuura na leen ñu jaar siraat tàbbi ca sawara jahannama yàlla ñu ci yàlla musal. kon juróomi bërëb yi Sëriñ Tuubaa nee na moo am ëllëg yawmal xiyaam comme niñ ko andee ca majmuwa ba mooy dekki ñaareel ba tasaaroo ba ñetteel ba pang ba muy dajaloo ba ñeenteel ba mooy taxawaay ba juróomeel ba mooy jéggi siraat yàlla nañu yàlla defal yërmandeem
ak njéggalam ëllëg ca bis booba wane la ñook yonent bi alayhi salaatu wasalaam wane la ñook Sëriñ Tuuba ak képp ku yàlla gërëm amin ya rabbi amin ya rabbi amin ya rabbi al muridiya laaj bi ci topp dañoo sàkkoon ay leeral mu jëm ci al wirdul maxfuus wirdu wi nga xam ni moom la yàlla jox Sëriñ Tuuba mu baax mi jaare ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci la laaj bi jëm wirdu wi nga xam ni yàlla mi ngi ko jox Sëriñ Tuuba mu baax mi bam nekkee gànnaar ca weeru koor wa ca guddik laylatul xadar ndaw lu màgg wirdu wi nga xam ni moom lañ tudde al wirdul maxuus min allah bi waasita rasulillah wirdu bu bàyyi ko ci yàlla jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la Sëriñ Tuuba am de ak a yéeme ñu sàkkoon ay leeral nga waxal ñu ñaari njariñ wala ñaari ngëneel yoo xam ni Sëriñ Tuuba mu baax bi wax na ni mi ngi ci wirdu wi képp koy jëfandikoo dana ko am nga waxal ci ñaari ngëneel ñaari njariñ ak a bari njariñ ak i ngëneel macha allah dañuy déglu kenn ci soxna yi mën di ay leeralam bu ko defee ñu door a gën a yaatal ci wirdu wi ak li ci aju incha allahu taala soxna ki nafaal bismillah guddi képp ku koy wedd suñ borom dina la si defal nafxa mooy njariñ te njariñ nag moom lépp a ngi si biir te nee na suñ borom dina la si defal xéewalu duñ yaawal aaxira suñ borom dina la ko si defal nee daal képp koo xamante ne bi yaa ngi koy wedd daal moom dinga si am njariñ lu bari njariñ loo xëy ne mënoo koo am fenn si wedd gi nee diñ ci am àddina diñ ci am xéewal àddina am ci xéewal àllaaxira loolu la wax macha allah soxna ki nafaal wirdul maxuus ak bari ngëneel mbokk yi naan xam ni wirdul maxuus Sëriñ Tuuba da ci wax lu baree bari moom la ñuy leeral al wirdul maxuus bala maa ñëw ci ngëneel yu bari yu yaatu yi nga xam ne yàlla defal na ko ci Sëriñ Tuuba te Sëriñ Tuuba mu baax mi bind ko leeral ko nan xam ni Sëriñ Tuuba nee na digal naa képp ku aju ci man góor képp ku aju man di jigéen mu jëfandikoo werde wi diirub mi ngi sax ci kaw suuf allahu akbar mbokk yi Sëriñ Tuuba digal na képp ku nekk am murit muy bu góor wala bu jigéen muy jëfandikoo werde wi diirub mi ngi ci kaw suuf ndigalul Sëriñ Tuuba la de te ndigalul ab sëriñ wéyal rek jëfe mooy la cay topp ci murit bi ci taalibe bi yàlla nañu ko yàlla déggloo ba tey Sëriñ Tuuba mu baax wax na ni aataytukum haasal wirda li wajhillahi taala al karim fa xuzuuhu bi li wajhillahi taala al karim jox naa leen wirde wi ngir jëmmi yàlla mu kawe ma mu tedd ma jëfandikoo leen ko ngir jëmmi yàlla mu kawe mu tedd ma allahu akbar loolu wax ni xuzuuhu bi xuwatin wa man kaana minkum indahu wirdun xablahu wa xadar ala jamcihi maahu fa huwa nuur ala nuur képp koo xam ni njëkk ma koy jox wird wi yoroon na aw wird nga xam ni su ko mënee boole ak moom maanaam continuer wird wam yoroon boole ko wird wi ma ko jox te muy wirdul maxuus nga xam ni kon mi ngi mel ni leer ci kaw leer maanaam boole ñaari leer la waaye li mu ca teg dani wa in lam yaqdir iqtasara ala hasal wirdi asharif bu fekkee mënta boole ñaari wirdi yi kon na yam ci wirdi wi rek wirdu bu tedd wi allahu akbar a cheikh saalixu mbàkke doomi Sëriñ Tuuba ju baax ja ak Sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke doomi Sëriñ Tuuba ju baax ja ñoom ñaar demoon na Sëriñ Mbàkke Buso Sëriñ Mbàkke Buso ngir lan laaj ko ndigal ngir jëfandikoo wirdu wi allahu akbar kon loolu mbokk mu tedd mi li nga ciy dégg moo di ittewoo gi nga xam ni doomi Sëriñ Tuuba mi nga xam ni moom la yàlla jox wirdu wi ay doomam ak njabootam ittewoo nañ ko wirdu wi maxuus muy wirdu bu màgg ba tax sax
ñu dem ci sëñ Mbàkke Bousso di ko laajaat ndigal te ndigal li sax képp ku nekk am murit mën na koo jël ndax Sëriñ Tuubaa digal na ko képp ku nekk am murit waaye ngir fedd ndigal loola ak tëbbuwaat ca leer ya tax sëñ Saalixu Mbàkke ak sëñ Abdu Xaadir demaat ci sëñ Mbàkke Bousso ngir laajaat ko ndigal ci jëfandikoo wird wax lu am solo la. ba tey bu ngeen fàttalikoo bi ñuy ubbi Masaalikul Jinaan jumaa ji nekk Dakar Masaalikul Jinaan sëñ Muntaxa al Bachir yàlla na fi yàgg lool te wér alxalifa waxoon na ni digal naa képp ku nekk am murit mu jëfandikoo wird wi ba mu koy wax kàddu ga ca mbooloo ma la audio la ñu jàllale ko sëñ Muntaxa al Bachir wax ni digal naa murit yi ñu jëfandikoo wirdul Maxuus ba ñuy ubbi jàkk jumaay Masaalikul Jinaan ca Ndakaaru sëñ Muntaxa yàlla na fi yàgg te wér loolu li muy wane lépp mooy ngir ñu gën a farlu bu baax ci wird yi nga xam ni yàlla moo ko jox Sëriñ Tuuba kon ginnaaw ndigal loolu ñépp xam ko mu bàyyeekoo ci Sëriñ Tuuba mu digal ko murid yi Sëriñ Saalixu Mbàkke doomu ju tedd ja ak Sëriñ Abdul Xaadir am ci taxawaay boobu Sëriñ Muntaxal Bachir fetluwaat ndigal li bi ñu ubbi Masaalikul Jinaan ñu bari dégg ko kon lan moo tax ba léegi ñu baree bari ba léegi jëfandikoo wirdul Maxuus te ni ay murid lañ lu ko waral laaj bu ma jaaxal te yéem ma Sëriñ Tuubaa de waxoon nañu ca Masaalikul Jinaan ni kenn du oyofal mbirum wird lu may koo xam ni dafa iñaan wala mu am bañeel wala mu am ak coxor kenn du xeeb wird wala te mooy tudd yàlla lu may koo xam ni dafa nekk ku tayeel kon dama jëllale ni ko Sëriñ Tuubaa waxe ni bu fekkee wirdo bul jéem a gàllankoor kenn ku bëgg a jël wird wi di wird bu ko oyofalal bu ko xeebal bu ko wax ay mbir bàyyi ko mu wird Sëriñ Tuubaa nee na fena ajasta an wurudil mawridi fala taxu an axi min ahadi yow wirdo bul gàllankoor kenn ngir mu wirdi yow rootoo bul gàllankoor kenn ngir mu rooti ak bari ñuy ragalloo nit ñi wird Sëriñ Tuubaa ko digle de ci yàlla la bàyyee ko jaar ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu digle ko taalibe yi kon kan waroon a yedd mooy ka nga xam ne dafa sàggan ca waxtu ya muy jàll tuddul yàlla wirdul kooku bu ñuy yedd kooku lan waroon a yedd waaye kenn wut a gàllankoor ko di jël ay waxtoom di ca tudd yàlla di wird moo tax Sëriñ Tuubaa ni képp koo xam ne saxalul aw wird képp koo xam ne du wird bàyyi waxtu ya jamono ya temps ya di jàll ci ay sàggan kooku na xam ne ëllëg yamal xiyaam dafa am lu may njàqare aku tiis nii la ko Sëriñ Tuubaa waxe ja Masaalikul Jinaan man lam yudim shay'an min al awraadi mawdai al waxti ala tamaadi fala lahu yawma yjaasa nnaasu illa garaamun wajawan wa baasu koo xam ne saxalul dara ci aw wird moom daal du wird yoonum nekkul ci wird waaye ma nga bàyyi waxtu ya ak jamono ya temps ya di ko muy jàll ci ak sàggan ëllëg yowmal xayaam bu yàlla dafay nit ña moom bu njàqare ak tiis rek moom lañ koy fayee ndax du am lañ ko fayee daawul wird mbokk yi ma ñëw ci njariñ yu baree bari ak ngëneel yoo xam ne Sëriñ Tuubaa wax nañ képp koy wirdul Maxuus dana ko ci am yàlla dana ko ci defal incha allah ngir koo xam ni daan na ca tàyyeel wala xamu ko woon mu farlu ca ngir mën a jël wird ci kàttanug yàlla Sëriñ Tuubaa mu baax wi ñaanal la képp kuy wirdul Maxuus mu ñaan yàlla ni ko uktub liman axasa wirdi yaa karim mustaamilan bihi thawaban la yarim yow yàlla mu tedd mi maa ngi lay ñaan képp ko jël sama wirdu wi di ko jëfandikoo defal ko yool bu dul dagg ba tey bokk na ci ngëneel ak njariñ yi yàlla defal Sëriñ Tuubaa ci wird wi ak rëy te màgg Sëriñ Tuubaa nee na képp koo xam ni saxoona wird wi du nekk mukk fu texee di waaye ci aw yiw ak jàmm lay nekk aji gëm nekk ab julit nekk aji rafetal Sëriñ Tuubaa nii la ko waxe anna man daawama alayhi la yakun shaqiyan bal yakun ala xayrin wa aafiyatin muhminan musliman muhsinan képp ku saxal wérde wi nekk ci di wérde du nekk ku texee di waaye day nekk ci aw yiw ak aafiya jàmm ay mbiram day yomb ku cay wérde xam na ko waaye nekk aji gëm nekk ab jullit nekk aji rafetal muy ñetti martaba yi ngëm yi nga xam ne moo am iman islaam ihsaan képp kuy wér dana ca nekk nii la ko Sëriñ Tuubaa waxe
ba tey bokk na ci ngëneeli wirdul maxuus sëriñ Tuubaa nee na képp ku ko saxoo day sàmmonteeg sartiya dina tàbbi àjjana te kenn du ko xisaab kenn du ko mbugal de sun borom dana ko fegal lépp luy makaarihu dunya wal axirati maanaam lépp loo xam ne man nga ni gàllankoor yi àdduna ak àllaaxira la wala lépp luñ sib ci àdduna ak àllaaxira yàlla dana ko fegal te yàlla dana ko musal ci seytaane lu màgga màgg la Sëriñ Tuubaa nii la ko waxe inna man waazaba alayhi ma shurutihi yadxulul jannata bi gayri xisaabin wala iqaabin wa yamnahu llah min al makaarihi fi dunya wal axirati wala yaqru sheytaanul maridu bokk na ci ngëneelu wirdu yi ba tey Sëriñ Tuubaa nee na képp ku jël sama wirdu wi dana ci jariñu njariñ loo xam ni du ko am ci lu dul moom képp kuy wirdu wi dana ci am njariñ loo xam ni du am njariñ loolu ci lu dul wirdu wi rek ci la mën a amee njariñ loola nii la ko Sëriñ Tuubaa waxee man axasa wirdi xeesa yantafiu bihi intifaan la yuraafi li gayrihi kon day mel ni buñ xoolee ngëneel yu bari yi nga xam ni Sëriñ Tuubaa wax na ko ci wirdi wi baadu seytaan daa taxaw ngir gàllankoor ñu ngir ñu am ngëneel yooya baadu seytaane daa takk ndigam taxaw ni naa taxaw ci bunt bi ba kenn du jël wirdi wi bari nañu ko jëlul de te lay yan yi jéem a lay yu xaw a suufe lool la lay yu xaw a ñàkk solo la amaguma temps ak amaguma jot ak dama xaw a nekk xale mbir yoo xam ne lay yoo xam ne daal xam naa jot geek nangam lay yoo xam ne daal buñ ko xoolee wax dëgg yàlla lay yu xaw a suufe lool la baadu seetaan moo ñu koy gàllankoor moo ko ci génne de ba tey bokk na ci ngëneelul wirdu wi ñu xam ni képp ku jël wirdu wi aju na ci Sëriñ Tuubaa mu baax mi allahu akbar képp ku jël wirdu wi aju na ci Sëriñ Tuubaa li nga xam ni moom la kenn ku ne ñaan rawatina ku nekk ab murit bokk ci waa kër Sëriñ Tuubaa Sëriñ Tuubaa nee na sartub aju mooy jël wird sartub aju mi ngi amee ci jël wird moo xam ànd na ak liggéey wala ànd ak moom nee na ama taalluq waaye ak aju te mooy ci sëriñ bi fa yaxsulu dana amee bi axsil wird ci jël wird sawa moo xam aju ga saaxaba ànd na ak alxidmata liggéey aw lam yu saaxib wala ànd ak liggéey waaye képp daal ci gàttal ku jël wird aju na ca kon mën na ni bu ci dara nekkuloo lu dul lii rek jar na kenn ku ne góor-góorlu fexe ba jël wirdul maxuus mi ngi bàyyeekoo ci yàlla jaar ci yonent bi mu jox ko Sëriñ Tuubaa ca Sarsaara guddik laylatul xadar ama shahidna bi karam ak bari ngëneel waaw ndax wirdu wi daa bari ay sart yoo xam ni dafa jafe matal ba tax ñu bari duñ ko jël sart yi bariwul yomb na képp ku ko bëgg a man dana ko man incha allah sart bi ci njëkk moo di ko jëfandikoo suba ak ngoon suba gannaaw julik suba ngoon ginnaaw tàkkusaan ba jàpp gee ak guddi ga kon sart yi ku ko man def ko ca waxtu woo wax ku ko mënul waxtoom jàpp ndee kon mittiwul sart yi fexe di jàng alxuraan ci képp ku ko man sart yi dinaa fi la fukki rakk ak ñaar ci ku ko man guddi gu nekk sart yi tax ko julik mbooloo sart yi bàyyi bàkkaar yu mag yi sart yi fexe takku nit ñu baax ñi sart yi fexe xam sa diine farata yi war ci yow sart yi ndax bu dul woon a wirdi wi sax wóolu ci képp ku nekk ab jullit wala ab murit aha kay même ku jëlul wirdi wi sart yi war na caa góorgóorlu kon jël wirdi wala ca da koo gën a feddali yàlla nañ ko yàlla yombalal te déggloo ñu ko kon sart yi amul benn bu ci metti wala bu la mën a gàllankoor jàpp naa ni waaw wirdi wi lan moo ci nekk ndax daa nekk lu jafe-jafe ba naqaree xam wala jëfandikoo am na ñetti xeeti wird yépp wér na mi ngi bàyyeekoo ci Sëriñ Tuuba ñu koy tuddee alxafiif ñaareel ba alkaamil ñetteel ba alxaatam ñett yépp mi ngi bàyyeekoo ci Sëriñ Tuuba boo ci jël di ko jëfandikoo yaa ngi wird wirul maxuus wér na buñ xoolee wird yépp nag la leen wutal du bari waaye xamal ni alquran la
alquran moo nekk ci wérd wi man nga ni fatiha ak lixlaas ak ayatul kursi ak laqad jaakum ak yu mel noona alquran falax ak naas ak turi yàlla ak lan salaatu ala nabi ak lan istixfaar jéggulu yàlla man nga ni loolu mooy li nga xam ne moo tënk wérd yi kon nekkul lu jafe lu metti lu naqare xam ba ci wéru lu xafe bi nu wax sax ku koy jëfandikoo mën na ni fukki minute ak juróom rek mën na ko caa def wala lu ko gën a gàtt wala gën gaa bari ñaar fukki minute ba dee wane wérd wi muy kaamil moom it moo gën a gudd tuuti waaye mën naa bañ a yàgg xaatam moom daa koo jëlale moo gën a gàtt kon jàpp naa ne boo ci jël ngir fas yéene jëfandikoo wérul maaxuus yaa ngi wéel ndigalu Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne digaloon na képp ku aji ci moom góor wala jigéen ngir jëm yàlla mu jëfandikoo wérd yi diirub mi nga nekk ci kaw suuf mbokk yi Sëriñ Tuubaa moo ñu ko digal wax ci ngëneel yu bari niñ ko leerale woon yàlla nañu yàlla dimbali taw fii xal ñu ba noon koo jëfandikoo te sàmmoteeg sart yi ba lépp lu Sëriñ Tuubaa digal yàlla xamal ko defal ko ci wérd yi yàlla defal ñu ko ëllëg mu waral ñu ñoog Sëriñ Tuubaa amin ya rabbi asaqafatul amma culture générale du ndiinu àdduna xew-xewu àdduna ñaari laaj lañ sàkkoon ay leeral waa leeral baax yaay laaj bu njëkk bi dañoo sàkkoon nga waxal ñu ñaari mbir yoo xam ni day taxa yéex a màgget ku koy jëfandikoo wala koy def dana tax mu yéex a màgget mën naa am ay at yu bari de waaye mën naa yéex a màgget ak yomb ci jamono ji néew yu at yu néew nga gis koo xam ne commencé naa màgget lu koy waral ñaar yu tax mën naa tax a yéex a màgget ñu déglu kenn ci candidat yi moo di ay leeralam tax doo gaaw a màgget nga yëngal sa yaram di wàññandiku xalaat yu bari yu xam ne si dalay indil stress. macha allah soxna Oumy Dieng am na solo trop soxna Xadi Mbàkke waxal ñu luy tax a yéex a màgget du gaaw a màgget li ci njëkk de mooy nit ki bu dee tàggat yaramam bokk na ci li waral du gaaw a màgget ak nit ki di moytandiku di stressé wu lu bari stress tamit day waral nit ki stress bu bari day waral tamit nit ki gaaw a màgget beneen bi ci def tamit muy moytandiku lekk yi baaxut man ne xorom bu bari diwlin bu bari yi tamit noonu daal mu moytandiku di lekki furwe tamit wala lojum yooyu tamit day tax nit ki du gaaw a màgget macha allah soxna Xadi Mbàkke kon am na solo lool ñu sàmm suñu wér-gi-yaram bokk na ci li tax a yéex a màgget loo ñu sàmm suñu wér-gi-yaram ci li ñuy lekk ñu sàmm suñu wér-gi-yaram ci li ñuy naan ñu sàmm suñu wér-gi-yaram ci di ko yëngal moo xam entraînement moo xam ci façon yu bari ya moo xam daw moo xam dox moo xam waaxu ak yi ci aju xam ni day yëngal yaram kon am na solo lool ra ci ëpp solo nag mooy bàyyi xel li ngay lekk ak li ngay naan te yëngal sa yaram ku ko def yàlla mën na koo dimbali bu ca boolee ya nga xam ne su ko jëfandikoo tam naturel lu mel ni laaj ku koy jëfandikoo lu bari mën naa yàlla mën naa tax mu yéex a màgget lool ak soble ak yenn mel noonu ba ci orange yooyu bokk na yi nga xam ni dana tax nit ki yéex a màgget incha allah bari sax soccu xam nan ko de day setal ay bëñ te lislaam sopp ko lool mu bari ay ngëneel jaaru na fi sax ci leeral baax ya adiye jàll aka bari ngëneel leeraloon nañ ko waaye wax nañ ci ngëneel yi nga xam ne soccu dana ko def mooy dana tax a yéex a màgget loo soccu kon sàmm say bëñ ci di ko setal di ko soccu loolu bokk na ci liy tax a yéex a màgget loo macha allah ñaareelu laaju asaqafatul ama culture générale du ndiinu àdduna dañoo sàkkoon leeral baax yaay ngeen waxal ñu ñaari njariñ yu nekk ci jëfandikoo ñebbe ñaari njariñ yu nekk ci jëfandikoo ñebbe macha allah ñu déglu kenn ci candidat yi ay leeralam ñebe de moom njariñam bari na lool macha allah buñ ko doon wax fii ba suba du jeex ndax ñebe dafa bari ay vitamine am na fer am na yépp te it baax na si xale bu xiiboon te it day dolli deret te it baax na si karasolos maanaam deret lu bari gi te soo ko dee jëfandikoo te tax sa deret di circuler normal tension du la yeb maanaam
tension du la sonal waaw ñebbe daal moom xam-xam samp daara yuy ube macha allah soxna Kiné Fall Touba ni nga ko leerale noonu la ñebbe ak bari njariñ ñebbe xam nañ ko ni nga ko mën a jëfandikoo bari na moo xam togg noona booleeg yeneen wala sax jëfandikoo moom dong noona danañ ci ñëw incha allah ñebbe jàppal ay vitamine bari na vitamine B1 B2 vitamine ba ci C D yépp am na ko fibre 5 bari na ay mbell yu ci yàlla def yoo xam day tabax yaram ñebbe ak bari njariñ ñebbe baax na ci xale bu ami saan ñebbe baax na ci xale bu xiiboon ñebbe baax na ci wàllu xol ñebbe baax na ci jigéen ju taxaw ñebbe baax na ci jabet ñebbe baax na ci estomac ñebbe baax na ci ku jeex bëgg yaram ñebbe baax na ci ay yax da koy dëgëral ñebbe baax na ci kawar buy ruus ñebbe baax na ci deru yaram ñu leeral ci yenn incha allah ngir tënk bu dee xale bu ami saan danga koy xooj ci guddi gi boo xëyee jox ko ndox ma mu naan ko day dindi saan ya da koy dagg bu dee jigéen ju taxaw naka noonu da koy wol sunguf di ko jëfandikoo baax na ci ndax jafe-jafe ya nga xam ni mën naa gàllankoor ba nit ki du am doom ñebbe am na ci yoo xam da koy saafara bu ko defee sunguf di ko moo xam nu nga koy jëfandikoo moo xam anam bi nga ko mën a jëfandikoo bu ko defee sunguf bari na waaye nu ko mën a jëfandikoo rek baax na ci moom bu dee ci wàllu miir ak yu mel noonu muy wàllu xol baax na ci ndax day dolli dara da koy setal moo tax baax na ci wàllu xol ñebbe bu dee xale bu xiibon moom itam da koy def sunguf di ko ruyal wala sax mu toog ko noonu ni nga ko xamee ndambe saar yooyu di ko jox xale ba baax na ci moom lool da koy kàttanal may ko yaram dëgëral ko macha allah bu dee wàllu estomac da koy baxal su ko baxalee ndox ma bu ko mënee naan di ko naan maanaam su ko baxalee ba mu wàcc muy naan ndox ma bu ko ñemee ba tey bu dee ku jeex bëgg yaram naka noonu mën na koy ruy def ko sunguf di ko ruy dana ko may yaram macha allah ba tey baax ci wàllu yax itam da koy dëgëral day musle ci gaaw a damm naka noonu naka noonu sax ba tey baax na ci koo xam ne du nelaw guddi maanaam waaye day nelaw di yeewu bu jëfandikoo ñebbe jafe-jafe yooyu mu amoon yàlla mën na ko caa dimbali ba tax muy nelaw yoo xam ne yaramam dana mën a dal mu mën a nelaw moo xam guddi kon lu am solo la moom ñebbe li ci yàlla dëxiñ ak a bari kon li ci mën a dégg moo di ferñeent yi wala meññet yi lu ci waay di góor-góorlu ci di ko jëfandikoo rawatina di ko def ko naturel doyul ndax lépp lu ay vitaminaat lu mën a tabax yaram lu ko mën a dëgëral li yaram soxla yépp yàlla dëxiñ na ko ci biir li ñuy jëfandikoo ñebbe ay njariñam buñ ko doon lim dana guddi lool waaye loolu jàpp naa ni ku ko xam dana xam ni ci yàlla def bari na macha allah wasalaamu aleykum wa rahmatullah